Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul. بالأمين فيه بالكتاب والأمين asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julit yi mbokki taalibe yi Serigne Mountakha Mbacké Bassir xalifa général kullu murid yal na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Khalid Mbacké xalifa Mame Thierno Ibrahima borom Daarul Muxti Serigne Abdoul Samad Mbacké ibnu Cheikh Modou Awa Balla Serigne Mamor Mbacké Toubatul ibnu Serigne Abdou Khafour Mbacké ak mboolem njabootug Serigne Abdoul Khafour Mbacké Serigne Mahmoudan Mbacké xalifa Mame Thierno Aïssa Serigne Ibrahima Mbacké xalifa Serigne Mbaye Mbacké Serigne Mor Mbacké xalifa Serigne Gawane Mbacké Serigne Makhtar Mbacké Sadi Serigne Mame Balla Mbacké ibnu Serigne Mbaye Mbacké El Hadji Gora Gningue jëwriñu Serigne Mbaye Mbacké Touba Gade Serigne Ousmane Mbacké ibnu Serigne Mbaye Mbacké ibnu Mame Thierno Aïssa docteur ahlu Mbacké et la fédération Moussinina wal Moussinati ñoo leen di woo ci bisub sant Serigne Touba ak Serigne Mbaye Mbacké di bis boo xam ne dañu ko baaxoo amal at mu ne ren ñu jàpp ko samedi yemoo le 13 décembre 2025 à Touba Gade Ngay commune de Touba Toul vendredi yemoog le 12 décembre 2025 bu 15h jotee di maanaam 3h danañ fa amal njàngum alquran mu am solo te takku 17h ngontu Mame Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina gannaaw loolu bu ñu xëyee ci samedi bi 8h danañ fa amalaat njàngum alquran bu takku lool yéen a yor bi mboolem way daw luy faatu 13h jàpp 15h danañ fa amal dessiné maanaam danañu defar ay bernde 17h cérémonie officielle 20h 21h danañu fa amal dîner maanaam itam danañu amal ay reer yu am solo continuer programme bi 21h 0h danañ fa amal kuréelu xasida 0h ba 4h du matin danañu dalal gan ñi ñu invité def ak ñoom ay témoignages yu am solo Serigne Ousmane Mbacké mi nga xam ne moo waral loolu dana fa amal itam kaddu yu am solo dox ak digganteem ak jàmm yàlla yi nga xam ne ñoo teew ci bis boobule bés bi ñii la ñu ko preneel Serigne Moustapha Hafiz ibnu Serigne Hafiz Mbacké monsieur le maire bu Touba Toul monsieur Ahmed Dieye monsieur le président Mortala Silla jëf jël de Thiès professeur monsieur Alpha Gueye Touba Gade monsieur Abdou Gningue responsable politique parti Pastef daañu ci sargal soxna Mada Ndaw présidente daayiratu Mame Diarra Bousso di ci rendre hommage Baye Cheikh Fakhe Ndiaye Thiey dëkkoon ca Touba Thiey jëwriñ Serigne Mbaye Mbacké Serigne Daouda Diop sancub Gade ak Serigne Modou Niane ca Touba Gade Serigne Alla Mbaye ca Touba Gade ak soxna Mati Waaj ca Touba Bambay Serigne Ibrahima Samb bokk na ci ñi nga xam ne ñooy fanaane guddi ga bu noppee ñu daal di koy eggale ak sikurula bu am solo Serigne Ousmane Mbacké Noreyni ànd ko ak fédération Moussinina wal Moussinati moo xam góor wala jigéen mag ak ndaw ñu fas yéene woote bisub sant Serigne Touba et Serigne Mbaye Mbacké fañ koy defee moo di ca Touba Gade Ngay samedi lay doon le 13 décembre 2025 mu di ci invité toute la population bu Touba Gade Ngay rawatina commune de Touba Toul bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn waaye di ci woo itam ay mbokki boppam rawatina waa Daarul Muxti ak li ko wër képp koo xamante ni bii daal daan nga ko wuy si ci bis boobule mi ngi lay ñaan boo mënee egsi ca bis boobule nga daal di fay egsi ca na mu gën a rafetee nee na daal mi ngi koy yëgal ñépp bàyyiwuñu kenn mboolem koy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mi ngi lay woo ci bisub sant Serigne Touba et Serigne Mbaye Mbacké boobule Serigne Ousmane Mbacké Noreyni di ñaan képp ku teew ci bis bi yàlla na nga dajeeg ngërëmul Serigne Touba bés baa ngi noonu ñoo ko déggandoo agence communiqué Sandindi la qualité fait la différence jàngeen jëf Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul. وبخطي يسير كل دلال